ngir ngay man di am yu am solo yi bàyyeekoo fii ci Soridane Abadan TV dangay bës sabone teg ci kolos rekk lépp yem. ak Soridane Abadan TV dara dootu leen raw ci communauté mouride. kooku ñu war a waxtaane ñoo ñu àndaloon sëñ Ibrahima Sarr dafa waxoon ne lay tax a yeggale ci yàlla du njàngom kese waaye gis ku yegg ci yàlla taxoog moom mooy tax a yegg ci yàlla keroog ba mu jubee sëriñ bi mbàjj mi mu génn ci baatam lan la ko sëñ bu toog sëñ bi da ko bokk na ci li tax a yegg yàlla jëf ji nga def mooy fekk ku jege yàlla nga teral ko kon sëñ Ablaye tey boo ñu bëggoon a wax ci tënk ci barkeelu sëñ Ibrahima Sarr mooy kan waa xam naa bala ma cee dugg nga may ma ziar mbokk yi dimbali ma ci sëñ Ibrahima Sarr bala ngaa ziar kenn bala bul tudd kenn te ñëwoo ci sëñ Ibrahima ba noppi nañ la may ba nga tudd ba nga ñëw ci sëñ Ibrahima ba noppi moom buñ paree danañ ko may 10 minutes waaye nañ ma may sëñ Ablaye rek fii kan mooy sëñ Ibrahima Sarr waaw sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ daa bokk ci ñi njëkk a jaayanteeg Cheikhul Khadim jaayante gi nag bu yàgg la xam nga jaayanteeg bi yoon wi jotee ndigal ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam bokkut ak bi yoon wi bi sëñ Touba jotagul ndigal la moom jaayante woon na avant sëriñ bi jot ndigal waaye organisation bi mu jotee ndigal nag ci Mbàkke Kajoor ci yanant bi ni ko waneel bis ni ki tey liñ la jox muy bu ñu yemate ci njàngum kese nañ ci boole himma ju kawe himmatul aaliya joo xam nañ koy jëme ci yàlla seen borom sëriñ bi wax ni saafahani rasulullahi bi qawlihi rabbi asaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsin faxaqat ba mu génne ko foofa ngay mën a wax ni sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ñëw na fa di 2e position waaye ca première position la woon jaayante woon na mais jaayanteeg bii mu jote ndigal dafa wuuteeg ba muy xamanteeg sëñ Touba bu njëkk mu sababoo ci ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Lamine Ndiaye ba mu fay nekk kóllëre sëñ Touba la woon sëriñ bi dem fa ñoom ñaar ñu séq waxtaan ci tóokóor gi fekk booba sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ne fa booba la leen di yëddu di déglu seen waxtaan mel ni suñu borom moo ko tegtal ni ki ngay wër a ngi nii sëriñ bi di yëkkati foofu kàddoom ba sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye naan ko du maag yow rek a fi nekk di wax nga yëkkati sa kàddu mu ne ko waxtaan daa am keneen ku koy teewlu ñun rek wéetuñu ci boobu mu ngi bëgg a dimbali sëñ Ibrahima Sarr Njaañ bi sëriñ bi tamit noonu nga ko waxee léegi nga xam dafa jël mbalaanam di ko lalal waaw ci fi sëriñ bi war a jaar booba la teel a xam ni kii la yàlla def mbir mépp ci moom te loolu caatam di sëñ Mor Jaara Sarr nettali na ñaareel bi nag mooy bi sëriñ bi wootee kon fekkoon na moom mu jox boppam sëriñ Touba nangu woon ni kii moo yor mbir yi waaye booba sëriñ bi amagul ndigalu taxawal yoonu murit bi mu taxawalee nag la ko sëñ Adama Gueye njëkk a jaayante moom moo ca topp muy numéro 2 mooy numéro 2 da nga naan sëñ Adama Gueye tekki sëñ Ibrahima Sarr Njaañ tekki sëriñ Massamba Diop Sam tekki sëñ Daam Abdourahmane Lo tekki sëriñ Mouhamadou Gaye Jamooy tekki sëriñ Daaru Assane Ndiaye tekki sëriñ Ahmadou Fa Jama Ñang tekki sëriñ Mandumbe Xabbaan tekki sëriñ Mbàkke Buso tekki sëñ Mor Ndiaye Tàggaar kon moom ci njaal beenu yoon wi ci la bokkum sëñ Ibrahima Sarr Njaañ li tax tam sëriñ Touba fonk ko fonkin woo xam ni gisuñu ñaaram sëñ bi da ko fonkoon lool bëgg ko lool ndax ngor gi nekkoon ci moom ak gëm gi nekkoon ci moom ak xam-xam bu rëy bi nekkoon ci moom ak teel gee jaayanteeg sëriñ Touba xam nga lettre bii ñuy wax mi lettre ngërëm gi tarjumaan gi duñ ciy àgg tarjumaan gi waaw lettre bi dafa am tarjumaan te ñaari dañuy wooy rek lettre bi dem waaw waaye tarjumaan yi da ngay xool li sëñ bi wax ak moom dafa wax ni dafa wax fii nii min abdullahi taala alxanniyu bihi an kulli ma siwa nee na lii may bind mu ngi jóge ci jaamub yàlla bi nga xam ni yàlla mi gën a kawe lépp te doyloo boppam wëlif muy soxlaal leneen wala keneen sëriñ Touba lettre baa ngi jóge ci moom ñu koy sëñ Touba mu ne Ahmadu ibnu Muhammad ibnu Habibillah fu mu jëm mu ni ilal xaqi mu ngi jëm ci frère am mbokkam al zakki yi kii ku yeewu dañ koo yee kon sëñ Ibrahima Sarr Njaañ njëkke ku yeewu la ku teel a xam ni xew sëñ Touba wax nag laa wax kuy kooku mu ni wal murid raddi mooy murid bi nga xam ni bu nu gërëm la kon sëñ Touba saxal na ni lettre baa ngi jóge ci jaam bi nga xam ni
du gërëm kenn ku dut yàlla soxlawul ndimbalu kenn ku dut yàlla waaye bind mii muy bind mu ngi ko jëmee ci mbokkam sëñ Tuubaa saxal na ni sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mbokkam la ku mu doon mu ni az-zakki yi mooy ku yeewu ki ne yee am xel lool xam li muy def al murid ar-radi mooy murid boo xam ni dañ koo gërëm nee na wal xillu di xarit ci sëñ Tuubaa waaye wal xillul wa fii di xarit bu matal kóllëre sama digg ak moom Ibrahima Sarr waaw xarit bu matal kóllëre sama digg ak moom nu mu tudd Mbàkke mu ne Ibrahima al Ansaari ndeysaan te Ibrahima Sarr mi nga xam ni boole nañ ko ci al Ansaari yi sëñ Tuubaa ko tudde noonu Ibrahima al Ansaari mu ne kaana allahu bina wa bihi rahimun yawma laa yanfau maalun wala banuunin ila man ata allah bi xalbin salim maa ngi ñaan man Sëriñ Tuubaa yàlla na yàlla nekkal ma ta nekkal ko ci bis ba nga xam ni doom du fa jariñ dara alal du fa jariñ dara lu dul xol bu set xol bu mucc ci wet bi loolu rek a fay am njariñ bis boobee yàlla na ma fa yàlla nekkal te nekkal fa sëñ Ibrahima Sarr Njaañ waxi sëñ Tuubaa maa muy wax li mu ko bind laa lay wax wayu dégg nga ñu ni waaw sëñ Tuubaa teg nii sëñ Tuubaa teg nii an yakuna fii xisbika dégg nga tawféexan te yàlla nekk tam ci sa biir kuréel tawféex wa yaqiinuka annana radina anka ridan laa suxta baaduhu na nga am ci sa yaqiin yow sëñ Ibrahima Sarr Njaañ nii na nga am yaqiin ci yow sëñ Ibrahima Sarr Njaañ nii nun Sëriñ Tuubaa bég nañu ci yow mbégte moo xam ni gërëm la ngërëm loo xam ni mer dootu ci topp lii mësuma bii wax bu rëy jóge ci sëñ Tuubaa jëm ci moom waaye yaqiinu ko na nga am yaqiin kon sax yaqiin ci ni ànd naa nun Sëriñ Tuubaa radina anka gërëm nañ la yow sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ndeysaan ridan ngërëm loo xam ni laa suxta baadahu déet mer di topp ci ginnaaw ngërëm googu kama qul naa laka ni ki ñu la ko waxe woon ëwalan ca lu jiitu xabla rujoo ika min indi naa avant ngay jóge ci ñun di dellu fi nga jóge woon waxoon nañ la ni la gërëm nañ la gërëm loo xam ni mer dootu ci topp wa inna naa maa ngi lay xamal tam ñun Sëriñ Tuubaa nat lubu dinañu sàkku minallahil karim ci yàlla mi aji tedd ñu ngi sàkkoo ci moom an yaskura ci yàlla sant wa yaxmada te gërëm saaya naa sunuy jëf wa saayaka ak say jëf ñu ngi sàkku ci yàlla sunu borom mu gërëm te sant sunu jëf gërëm te sant sa jëf yow sëñ Ibrahima Sarr Njaañ dégg nga wax wa yataqabbal allah ñu ngi ñaan tam yàlla sunu borom yàlla na nangu xurbatanaa sunu jaamu yàlla wa xurbataka ak sa jaamu yàlla jëm ci yàlla bi jaahi sayidina muhammad ki darajay sunu sang bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu door a dem nag ci dégg nga baxrul basit li mu ko wax daal di wax ni jazaaka yaa xillu dañ Tuubaay wax de jazaaka yàlla na la fay yaa xillu yow sama xarit kon sëñ Tuubaa saxal ni sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ku ne bëgg a doon xaritu sëriñ bi waaw sëñ Tuubaa moo ni ko yow sama xarit jazaaka yàlla na la fay yaa xillu yow xarit bi ñu ni ko yow yaa xillu dafa yaatu kan ngay wax mu ni Ibrahima Sarr laa wax yàlla na la gërëm yàlla na la fay mawlaaka yàlla sa borom mi la sàkk xayral jazaa ngën gi fay laa lay ñaanal wa mun naa daaray ka te sa mébétu àdduna ak alaaxira loolu lay firi xam nga ci arab mën a wax mun naa daaray ni ka fët la waaw dañuy asaf nuun gi sànni ko waaye lim ci jublu mooy loolu jànkatu grammaire yi koy xam wa mun naa daaray ka mooy sa mébétu àdduna bii nga nekk ak sa mébétu alaaxira ja nga jëm waaw yàlla na la ko yàlla jox awlaak ma yàlla na la ko jox waaw sa mébétu àdduna ak sa mébétu alaaxira yàlla na la ko yàlla jox Sëriñ Tuubaa ni ko faxalam mooy xamal bu fekkoon xamoo ko xamal su fekkee nag xam nga ko tam gën a la dolli yaqiin xam ko lii ma lay wax faxalam na nga xam bi ànd naka ni yow sëñ Ibrahima Sarr Njaañ zori dan indi boroom ngërëm nga gu wér indi fi ñun sëñ Tuubaa zori dan indi boroom ngërëm nga ci ñun abadan ba faawu nag waxuma la ko tey bu ñu demee 2050 ma bàyyi ko abadan ba faawu ne na ko wasaaka te lii ma la wax ribxuka mooy sa bénéfice ndax la ma lay fay jotagoo ci
kon lii bonus la. bénéfice am moom mooy lim ko. mooy lii ma lay wax ni ko bénéfice rek la. les rogolandaat donc laa lay wax nii. parce que lii rib ko kam mooy sa bénéfice rek. fii duniyaa ci àdduna bii wa oxuraaka ak ëllëg alaaxiraa ja nga jëm tamu ñeel la. ni ko loolu kon sa bénéfice la. mu ni ko. fadum na nga sax. xam nga sëñ Xaamidu nit ñi dañuy firi te duñu seetantal firi. waaw. xam nga ko fëkkul. fëkkul mooy lan na nga nekk. kon da ngay jox ndigal ci mu nekk ci dara. waaye fadum mooy dalaa seetlu ba gis nga nekk ci mu mën a sax ci. tey maa ngi yow a fi nekk. gis naa la yow ngay sañse lu rafet. wala sëñ am waaw góor. na nga sax ci ni ngay sañse. waaw kon mooy daa nga ko def. waaw. waaye boog teg ma woo nit naan la kaay nga ñëwaan la sëñ bi del sañse nag boo defate émission. waaw dégg waaw. loolu day ñaari am na waroo. ñaari dëgg la. kon sëriñ bi da koo seetu ba xam ni mu ngi woon ci mbaax ak dëggal ak sellal. sëriñ bi ni ko fa dum waaw na nga sax. fooy sax mu ni ko en la sidqi ci dëggal gi ma la xamee na nga ci sax rek. kon sëñ Ibrahima Sarr Njaañ da nga ci xamee ni ku dëggal la dundam. waaw wal ixlaas yi ak ci sellal gi ma la xamee na nga ci sax. mujtahidan ngir nga di aji góorgóorlu di gën a am pastéef ci lii nga nekk. fii sirri ci lu nëbb wal jëhri ak ci lu feeñ kay tan moo masa yaakaar ngir muy dolliku say may waaw ngir muy gën di dolliku say may kay tan moo masa yaakaar waaw ngir muy gën di dolliku rek foo toll say may nanga ci sax xam nga sëriñ bi mu nekkee Mbàkke Kajoor dafa defal sëñ Tuubaa lu rëy lu ko kenn defalu moom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ wax naa ko keroog ci kër sëñ Jiili Saar mu jaamu sëriñ Tuubaa mu sëñ Basiiru Saar jaamu sëriñ Tuubaa maa ngi ko fay wax keroog rek muy nit ku baax a baax a baax a baax yàlla na yàlla saxal ko te yàggal lool taxawaay amiin keroog maa ngi koy wax ci kër gi waaw di ko wax ni yow sa baay daa am ngërëm waaw xam nga ñi nekk ay sët mel ni doom waaw loolu ngërëm a koy waral nekk sët mel ni doom waaw maa ngi koy wax keroog sëñ Jéeli Saar di siyaare tam wéejuram bu baax wa ci kër ga soxna Jee Faal di doomi sëñ Moodu Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall nga fële ca Thiès maa ngi koy wax keroog sëriñ bi dafa nekk Mbàkke Kajoor yàlla dogal soxna su tedd su ñuy wax soxna Jature sëñ bee ko yoroon moo jur taawu Cheikhul Khadim muy soxna Fat Jature Mbàkke soxna Jature ku ne xam na ni mbokkum sëriñ Tuubaa la ndax mook sëriñ Tuubaa bokk jenn maam ba ni mbokk sëriñ bi am ndigalal war koo jox sëriñ Mbàkke soxna sëriñ Mbàkke soxna mi jur sëriñ Abdou Dia Mbàkke Diwli waaw war ko koo jox sëriñ bi daal di koy yeewi ni kan na ko koy yóbbul ca Saalum kan na ko yóbbu joxal ma ko sëriñ Mbàkke soxna ca Saalum booba yaa ngi war a jógee Mbàkke Kajoor dem ba Jañal waaw ñu gaaral ko mag ñi kuñ ko gaaral nga ni ah damay bañ a jël bind ndax booba sëñ Xaamidun mbind mi nga xam moom nga war a jàng mu tooy jël ko di mu ñaar ëllëg neexul woon a def mu ngi mel ni nga ñàkk milliard ndax xam-xam ni mu soxale woon mag kuñ ko wax rek nga damay bañ a jëli bind moom xam naa daal dem ba foofu moom damay jëli bind rek te Ibrahima Sarr Njaañ yëg ko ñëw ba ci Sëriñ Tuubaa ni ko damaa dégg da nga doon yónnee Saalum mu ne ko waaw doon nañ ko wax de di ko am yitte waaye daa mel ni mbokk yi dañuy bañ a jëli bind rek ku ma ko wax nga da ngay jëli bind mu ne ko man naa laa demal sëriñ bi ni ko nga jël bind mu ne ko dem sa yónneen jaral na ma jël bind yépp Mbàkke te demal la yónneen andaysa sëriñ Tuubaa ni ko soo demee sama yónneen jël bind dinaa la jàngal bind boo xam ne benn téere du ko jàngale man ak yow yàlla rek ay xam bind boobu keroog ba mu séqee jéegoom demal sëriñ Tuubaa ci yónneen bi ne lañ ko muril kiiraay yi dox digganteem ak Lawhul Mahfuus mu xam ne xew mu jël fas wi takk jël soxna Jature teg ko ci kaw yóbbu ko ba Jañal àll bi boobu fàtt na lëndëm waaye li yéeme mooy yóbbu na ko ba mu àgg takat sëñ Jiili Saar dooleel na ma ci nee na ma baayam nee na ko fu nu toll ci diggante bi bu waree aajowoo ndox day am rek fu ndox mi di bàyyikoo moom day sëñ Ibrahima Sarr Njaañ commencé di fi kéemaan waaw ndox mi day bàyyikoo ci jaww ji duyelu ko ba mu doy fu ñu war a yeesale seen njàpp mu jox soxna seeg lépp ba soxna si ni ko ah man de xamu fi ndox mii di jóge loolu di lu yéeme ma koy def ci yónneelu sëñ Tuubaa ànd ak moom ba yóbbu ko Jañal ba soxna si àgg mu dëppaat ak fas wi xam nga lu ci garaaw dem gi sax du kéemaan ah ndax mënta bokk ak fas wi
ku ñuy tudd sëñ Touba. waaw. waaye ñibbisi gi nga xam ni soxna si wàcc na. bu doon keneen nga war ci fas wi. mun duma war mukk ci fas woo xam ni ku ñuy wax di tudd sëñ Touba moo ci waroon jomb naa yéeg ci fas wu mu toogoon. tam bokkoon ci tam bokk ci soxnay barsàq yi toog ci fas mu wëlbati ko di toogaat ci fas wi kooku jomb naa ko daal di jàpp rek ci fas wi woo mate ko jañal ba indiwaat ko Mbàkke Kajoor te yéegul ci kaw fas wi loolu mësuta am sëñ Ibrahima Sarr Njaañ rek ko def waaye yàlla faye na ko nag njaboot gu egg ci yàlla xoolal Baye Sëriñ Sarr xoolal Baye Sëriñ Sarr ni mu yéemee xoolal may gi ci moom nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko tuddee boppam yaral ko boppam sëñ Tuubaa ko tudde boppam yaral ko boppam fi mu ne sëñ Basiiru Sarr nga xam ni sët la moom rek doy naa xamee ni sëñ Ibrahima Sarr Njaañ amul morom waaw moom sëtam bi aajo bu mu dégg ci noppam yàlla faj ko fi mu toog féete penku aajo bu ñu ko gaaral mu faj ko aajo jaralu ko dugg ci biir néeg lu mu bëgg ci saa si la ko yàllay defal te it njàmbaar gi nekkoon ci maamam ak passif ga moo ne ci moom ndax 1952 bi soxna Maymunatul Kubra Maymunatul Zuhra caatu Serigne Touba weejuru sëñ Modou Mahfouz maa ngi koy ziyaara bi mu toppatoo ñaari ginaar yu mu am ñaari ginaar mu togg ko ba mu àgg mu daal di koy waajal yeb ko ci ndab àbb sëñ Alioune Badara Mbow otoom moo ko abaloon oto bi soxna si jëm seeti sëñ Fallu boobu sëñ Fallu sëñ Touba nga mu ñëwee fekk na sëñ Fallu fatu nu yëglu ni ko soxna May Saraka lay seet sëñ Fallu ni mbaa jàmm daal di ubbi bunt bi bismillah mu ni ko tey day guddig laylatul qadri yàlla dogal muy guddi gi alquran wàcc te mu wóor ma ni sëñ Touba moomeelam alquran la moom rek la daan nangu ci loxoom te yaay sëriñ Touba ma xam ni guddi gii li ci gën a neex sëriñ Touba mooy jox ko alquran ma am ñaari ginaar yu ma yàlla wërsëgal ma togg ko yekkal la ko ñëw jox la ko yow mii sëriñ Touba bëgg nga ñaanal ma ci mbootu bis bi barkeb alxuraan topp ma koy màggale nii sëñ Fàllu ni ko waaw kumba waay ñaari ginaar yi yàlla nga dem ba mu nekk ay junniy ginaar defe naa tey nekk na ko ba ko sëriñ Basiiru Sarr jaamu sëriñ Touba déggee sëñ Fàllu wax ceeg moom daane soxna May wax ceeg moom soxna May dane comme sëñ Fàllu warul na la ni la junni ginaar la ci tudd ñaata ginaar nga ko yóbbul mu ne ko ñaar mu ne ko benn bu ne dinaa ko def muy junni ñaari junni ginaar laa daan takk di jox sëñ soxna May te di ko def ba génn àdduna 2009 terewul njabootam di ko def njabootam di ko def kon defe naa booy xool Pastef boo ko xoolee foofu di xool Murid Sadix di xool ku déggoog sëriñ Tuubaa faa mu tudd sëñ Ibrahima Sarr Njaañ dëgg la te it sëriñ bi moom rek laa mës a gis sëñ bi tëdd ci lal mag ñépp toog ci suuf sëriñ bi jëkki ni ana sëñ Ibrahima Sarr Njaañ mu ni maa ngi mu ne ko ñëwal ci kaw lal bi mu ne ko Mbàkke de loolu suñu xel xalaatu ko mu ne ko kon sax xel ñàkk naa xalaat lu yàlla digle bakkan nekku ci yàllaa ni daa gërëm sa jëf bëgg nga bokk ak man tay lal bi wéttali ndeysaan sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ma saam loolu bette na sëñ Tuubaa nu ne sëriñ bi mas naa am ay gani naar ci gànnaar booba mag ñi dañuy liggéeyal sëñ Tuubaa lu mat weer kenn du mus dara benn ngëbu baraay la ñuy séddoo dañoo dem ba xiif gu metti gi ak tarbiye yi jaaxle nanu metti na te sëñ Tuubaa mu ngi leen di yar ci xeex ak bakkan dootoo lekk dootoo naan dootoo nelaw talatuñ dara ñu toog lu mat weer mënuñoo gis dugub bu ñu xew yenn suba teel juróomi gëléem tege fa lépp nu sëf ko ay seeli ndawal sëf ko ay diwu ñor sëf ko ay muraake dañ ko sëf ba mu fees ay mbàjj xéewal gi bari lool juróomi gëléem ñu ni sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ko fa indi sëriñ Tuubaa daal di wax ni yéen ñii fekk waa kër gi bi ñu gisee rek gëléem yi sëfe ñu commencé bég jàpp ni affaire bi neex na ndax li ñu doon xiif tey jii xam naa li ngay fay ji sëriñ bi ni mbaa seen xel nekku ci ñu ni ko nekkoon na ci dem Mbàkke mu ni déedéet taxu leen koo jóg yàlla moo mën a indil juróomi gan yoo xam ne ay naar lañ di sëtu yanant bi war maa bett tey seet si ma sunu boroom bëgg ma teral leen bëgg sëñ Ibrahima Sarr Njaañ làq sama ngërëm ci teraanga gi may defal sëtu yanant bi mu xiir ko mu indil ma juróomi gëléem yu sëfe nii benn gëléem ba dama koy jox benn ci naar yooyu taxu leen koo jóg ñoo ko moom keroog jëf jooju bi ko sëñ Touba di gërëm dañ sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ko fa indi
ñu toogaat fukki fan yëf yi gën a metti fukki gëléem ak juróom door a ñëw sëf lu mel lañu sëfoon sëñ Tuubaa ni lii moo nekk seen muur ñu ne ko fi indi ñu ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax Cheikh Ibrahima Fall sëñ Ibrahima Sarr Njaañ kenn dàqu leen a jëf ci kër sëñ Tuubaa kenn dàqu leen koo jëf ci kër sëñ Tuubaa sëñ Ibrahima Sarr Njaañ waaw ndeysaan jërëjëf sëñ Abdoulaye Diop Bichri ubbil nga nu bunt bu am solo parce que boo gisee nuy waxtaane ñi damay faral di wax ne sëriñ bi ñëw fi woon pour réew mépp màbbu topp ko déedéet soxlawul woon loolu déedéet lim soxla woon mooy wéetaay di daw nit ñi yàlla la doon wër ak sauver doomi aadama yi waaye ña gëmoon sëñ bi ci capacité ci dayo ci xam-xam ci personnalité ci maanaa jëmm ju mel ni sëñ Ibrahima Sarr Njaañ kooku doo ko wër fenn fekk ko fa déedéet waxuma sax mag ñi àndoon ak sëriñ bi ndax ñoom boo leen xoolee seen personnalité bokkul ak tey mbaboor mii xew nga xam ne tey boo tegoon junniy nit sëñ bi boo muytul ñaari qualité rek la cay soxla ñaari nit dëgg la de ndax sëñ Tuubaa qualité la daan tànn ñaan sax bu koy def la ca gën lay tànn kon nit ñi xew ñii nga xam ne daanaka seenu ngëm dëgërul ñooñu du woon ñooñu la sëñ bi doon wër kon ñoom buñ gëmul sëriñ bi it ñee ko gëmoon maanaam weccu nañ ay millions yi ñii fi nekk te gëmuñu ko ndax ñooña wàccuwaay wi ñu amoon ñii fi nekk ordinaire gi ñu doon amuñu ko ndax ñee dañoo mën cër ba noppi bàyyi ko fa toppi sëriñ bi loolu am solo la moo tax ñu war di leen waxtaane waaye mu amaat geneen mbir bu ci am mooy li ko sëriñ bi tànn ne ko yaa xillu waaw loolu ku yàlla bind moom ngay wër ci sëñ Tuubaa sa digg ak moom koo xam ne nee na man yàllaay sama xarit ku yàlla xaritool bu leen nee sama xarit nga wax dëgg yàlla xaritu président de la république mu leer la ne mi ngi koy fréquenté bu la nee sama xarit la war na laa boole sama xarit nga war na laa neex war ngaa xam ne sorewul président bu ko bëggee gis ko sabata kaw niya xalilallaahi billaahi sarmadan habiballaahi allahu xilli abadan wallah xibbi wala ilaha illallah mu ne la jazaaka yaa xillu loolu rek maanaam même bu jàlloon sax yam ko wax yépp ci ngërëm ci ay tawféex ci jàmm xoolal bii tam bii lettre ma tiim waaw moo sëñ mu ndumbe xabbaan la ko gërëmee ca borom xabbaan borom déndéy daani audu billahi min asheytaan arrajim bismillahi arrahmani arrahim min abdillahi taala xadimi almustafa sallallahu taala alayhi wa sallam ila al muridayni ibrahima Sarr wa ahmadu Mbakke salaamun yubassiruhuma wa yaziduhuma raghbatan fi ma indillahi taala ama baadu faalama bi anni qabiltu hadiyatukuma fa jazaakuma allahu taala anni xayran wa sayaatikuma insha allahu taala jawaabukuma maan kama tuhibbaani wa tardiyaan indi walillahi alhamdu wa shukru ma tasdagniyaan bihi insha allahu taala an gayrihi wa zalika fadlullah yuuti man yasha wa qad wajadtu llaha tabaraka wa taala akramu min kulli karimin wa wajadtu lmustafa afdalu min kulli xalqin wa min baadi abyaati waxta mujahadati li nafsi fi l awaami almaadiya midaadi wa aqlaami wa qalbi wa jusmaani li muxnin rahimin waasin xayra rahmaani xas dañ kon mu ngi nii bi koy bind lii la sëñ Tuubaa wax dani ginnaaw bi ma musuloo ci soytaane di ko musuloo ci yàlla mi mën a musal yàlla mi nga xam ni mooy yor xéewali àdduna bi yépp te yor xéewali ëllëg lii mu ngi bàyyi ko ci jaamub yàlla bi sëriñ Tuubaa mu ni di liggéeykatub ki yàlla tànn yàlla na yàlla dolli tedda ngeeg mucc ci moom jëm ci ñaari taalibey muridam yi Ibrahima Sarr ak Ahmadou Mbacké Ndumbe Xabban maami sëñ Mamor waaw mu ni nuyoo boo xam ni daf leen di bégal ñoom ñaar di leen dolli ñoom ñaar ñuy gën a xemmeem ca la fa yàlla mi aji kawe ci lépp ginnaaw loolu na ngeen xam yéen ñaar sama ñaari murid yi ni man Serigne Touba jot naa ci seen hëddiya nangu naa ko xam nga léegi loolu dafa sedd xol jot naa ci li ngeen ma joxoon seen hëddiya nangu naa ko yéen ñaar Serigne Ibrahima Sarr Njaañ ak Serigne Ahmadou Ndumbe Xabban jot naa ci seen hëddiya yéen ñaar yàlla na yàlla fay leen yéen ñaar ñépp fayal ma leen aw yiiw dina leen dikkal nag jóge ci seen boroom insha allahu taala seen tontu yéen ñaar comme ni ngeen sopp seen àdduna ak àllaaxira li ngeen bëgg di ngeen ko am li ngeen gërëm tam ca yàlla yépp di ngeen ci jot maa ngi nag sant yàlla sama boroom di ko gërëm di ngeen jot tam loo xam dina leen doy wëlif ngeen di wuti leneen ci yàlla seen borom waaw
lii ma wax nag man sëñ Tuubaa ngënee la lu bàyyi ko ci yàlla seen borom te yàllaa yor ngëneelam di ko jox ku ko neex ci ay jaamam te fekk naa yàlla sama borom man sëñ Tuubaa mu gën a tedd ci lépp luy tedd ma fekk yenant bi alayhi salaatu wasalaam mu gën ci mboolem mbindeef yi loolu moo tax ma sañ koo ñaan ci ñoom ñaar te dina leen dikkal yéen ñaar door a wax nag bayit yi mu woy ci xasida ko ndeysaan jërëjëf sëñ Ablaye yaa ngi tax ñoom sëñ sama avocat bi sëñ Bay di daanu ak soxna Mbaye ak waa kër ga yëpp ak sëñ Maam Cheikh Sarr sëñ Xaadim ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare ak waa kër Maam Serigne Sarr yëpp ñu ngi leen di ziare ñëpp laa ko booleel sëñ Moustapha ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di nuyu sëñ Moustapha Laaj Baara bu baax a baax ak sëñ Moustapha Fall di ziare sëñ Mamor Mbacke Abibou di sëtub Cheikh Amadou Ndoumbe Xabaan di ko ñaanal yàlla dolli ko ay xéewal sàmm ko sëñ Moustapha Abibou ak mboolem sëti Serigne Manoumbe yëpp noo ngi leen di ziare jàpp naa ñaar ñi mu boole gërëm leen na kenn ku ci nekk ci jëf waaw ci nga yegg ci sëriñ bi foofu ba yegg ko foofu mu yëkkati ngërëm lu sell teg leen kon ñu ngi ziare njabootu sëñ Manoumbe gépp tubaarkal di ko teg ci loxol sëñ Mamor nag mu sëñ Abi nuyu sëñ Ibra mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Abibou ak sëñ Ibra Xujja mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Manoumbe sëñ Ablaye dama lay bàyyi nga ziare bokk yi nga bëggoon a ziare di wax ne rek buñ ko déglu rek bàyyi mu jàll waaye nañ jàngat ca la mu jëfal sëriñ bi ba sëriñ bi ne ko jadaaka yaa xilu kookee nag boo gëmee ne mi ngi fi ba léegi waxtu wéetaay ak wettiliku dee ko jëfal sax ci itam nag ñu di ci sant bu baax a baax nag sëñ Touba mi nga xam ne moo nu ko taw fii xele muy Cheikh Ibrahima Sarr Ndiagne waaye fa mu tàmbalee rek muy Cheikh Ibrahima Sarr al Ansari loolu rek doy na sëkk ab garaat yaakaar naa ne ñooñee la suñ sëñ Touba doon dàkku ba tax ku ci yorub garaat sëñ bi dana ko jël tappal ko kenn ci ñooñam muy sëñ Amsatu Jaxate muy sëñ Daam Abdourahmane Lo muy sëñ Maxtaar Binta muy sëñ Masamba Diop Sam muy sëñ Lamine Gaye ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sëriñ bi jël na ci gaa yu baax yi seen garaat tappal leen ko kon nag sëñ Ibrahima Sarr Njaañ yàlla na yàlla dolli ay leeram